وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. ginnaaw loolu ñu ngi leen di baalu àq ci koor gi te di leen baal di ñaan sama borom boole ñu baal ñun ñëpp. suñu leçon tey bi nag ñu bind ko ci benn texte bi nag ginnaaw bi ñu ko bindee ñu ngi ko traduire en arabe. ginnaaw itam traduction bi génn nañ yenn ay mots ci texte bi daal di koy traduiraat en arabe aussi ngir mu gën a neex comprendre. ginnaaw li yëpp nag ñi ngi leen di sant yéen ñi abonné te di ñaan itam ngeen di tasaare lien bi ba abonnement yi gën a bari ndax njëriñ li ci soqeekoo bëgguñu mu yem ci ñun kese waaye dañoo bëgg muy tasaaroo ci ñëpp. ñu ngi leen di sant bu baax ci abonné gi. jazakumullah xayran. thank you. kon leçon bi texte la. texte bi nag dafay wax ci diggante école wala classe ak ñi nekk ci biir classe bi mooy kiy jàngale ak ñi muy jàngal ak jumtukaay yi nga xamante ni ñu ngi koy utiliser ci moment bi nga xamante ni ñu ngi jàng. kon mun nañu attaquer directement texte bi ñu xool lan la wax. daf ne this is an English class. This is an English class. This is an English class. lii école angale la. lii école angale la wala sax nga ne lii classe bu ñuy jànge angale la. There are no windows or doors. There are no windows or doors. mu ne foofu nag amut ay fenêtre amul ay bunt. There are no windows or doors. There are no windows or doors. There are no windows or doors. foofu nag amul ay fenêtre amul itam ay bunt. window mooy benn fenêtre mais buñ defee s bi ci ginnaaw na windows loolu mooy window moom mooy benn fenêtre mais buñ defee s bi na windows loolu moom mooy ay fenêtre. door bu fekkente ni amul s moom mooy benn bunt su fekkente ni dafa am s moom mooy ay bunt. moo tax mu ne there are no windows or doors. foofu amul ay fenêtre amul itam ay bunt. There are books and pens. There are books and pens. foofu am na ay téere ak ay bic. foofu am na ay téere ak ay bic. kon s ci anglais moom mooy màndarga buy tegtale ne baat bi jamoo la. s bi su fekkente ni dafa nekk ci ginnaaw baat bi ci dernière bi mooy màndarga buy tegtale ne loolu jamoo la. kon su fekkee dañoo wax book sans s mooy benn téere mais su fekkee dañ ne books moom mooy ay livre. pen moom mooy benn
stylo mooy benn bic mais su fekkente ni dañ ne pens moom mooy ay bic ay stylo there are books and pens wala nga ne there are books and pens mooy foofu am na ay livre ak ay bic for the students for the students for the students ngir tullaabi mooy ngir élèves but no chairs or desks but no chairs or desks mais amul ay banc amul ay chaise amul itam ay maktab mooy fi nga xamante ni moom la élèves yi di teg seeni livre maanaam amul ay chaise yuñ toog mais amul itam foo xamante ni si la ñuy teg seeni livre the students sit down on the guys the students sit down on the guys the students sit down on the guys élèves yi ñoo ngi toog ci kaw ñax mi élèves yi ñoo ngi toog ci kaw ñax mi the students sit down on the guys dégg nga the students sit down on the guys there is a bed and a table for the teacher there is a bed and a table for the teacher mu ne foofu am na benn bed mooy fi ñuy bind leçon mooy alwo ji wala nga ne table mooy tableau bi am na benn tableau ak benn table pour teacher bi tableau bi si la teacher bi di bind leçon bi mais table bi moom la teacher bi di toog mu ne there is a bed and a table for the teacher nga the teacher reads the lesson on the bed the teacher reads the lesson on the bed the teacher reads the lesson on the bed teacher bi mu ngi bind leçon bi ci tableau bi teacher bi mu ngi bind leçon bi ci tableau bi léegi read WRITES loolu moom mooy read W bi kenn du ko lire R bi la ñuy lire mooy read léegi S bi ci ginnaaw day tegtale ne ku muy fi'l bi maanaam ki muy dellu nekku fi kon fi'lu maadi la S bi kon loolu lay tegtale mooy ki muy waxat nekku fi read the lesson on the board teacher bi mu ngi bind leçon bi ci kaw tableau bi dégg nga kon mun nañ ko lire normal this is an English class this is an English class this is an English class lii classe bu ñuy jàngee anglais la there are no windows or doors there are no windows or doors there are no windows or doors foofu amul ay fenêtre amul ay bunt there are books and pens for the students there are books and pens for the students there are books and pens for the students foofu nag am na ay livre am na ay bic pour élèves yi foofu am na ay livre am na ay bic pour élèves yi but no chairs or desks but no chairs or desks but no chairs or desks mais amul ay chaise amul itam ay maktab the students sit down on the guys the students sit down on the guys the students sit down on the guys élèves yi ñu ngi toog ci kaw ñax mi élèves yi ñoo ngi toog ci kaw ñax mi student moom mooy benn élève mais suñ defee students moom mooy ay élèves there is a bed and a table
for the teacher. There is a bed and a table for the teacher. Am na benn maktab ak benn taabul pour jàngalekat bi. Am na benn taabul ak benn maktab pour jàngalekat bi. Dégg nga. The teacher reads the lesson on the board. The teacher reads the lesson on the board. The teacher reads the lesson on the board. Jàngalekat bi mu ngi bind leçon bi ci kaw tableau bi. Waaw jàngalekat bi mu ngi bind leçon bi ci kaw tableau bi. Teacher moom mooy jàngalekat. Teacher moom mooy jàngalekat. Student moom mooy élève. Student moom mooy élève. Guys moom mooy ñax. Guys moom mooy ñax gazon. Reads moom mooy bind kataba. Read moom mooy bind. There are wala nga ne there is lu muy tegtale moom mooy hunaak. Fële comme nga ne fële de there are or there is lu muy tegtale moom mooy fële. Kon lii moo nekkoon suñu leçon tey bi ñu leen di dig daje ba beneen yoon incha allah ñu ñëw ak yéen ci beneen leçon ci anglais jazakumullahu xayran.